มันเป็นว่าอะไรพูดว่าการยืนยันก็ฟุ่มเฟือยกันนี่ลามินชีเซ่ในซัมโบฉันต้องการไปเจอกันนะมาดูความคิดนั้นเองสมารักจีบันนักก็จะไปได้เด็กตัวเราไม่ชีเซ่งการีคนก็ทำเป็นลีมิร์มไอซ์ฟันเจล่ะมาชาลามาชาลามาชาลายัดยอนมาขwaji decoration be nice na mashallah way mo ngi don way ma dal di duga ci gañi ben nak fum nek ni di lacc Lamin, hand time, come in, come and dance, any thing come in now. Today, I'm going to start a new program, I'm going to start a new program.
programme de Fokondano, Mary Nemo Kumandi, Nari Danguma, Mary Mantens of Fokondan. Yeah, very different angle there, Nada, Nada Panangam Intanajang, Molong Kondano, Nonde Mol Kumandi Mol Nada, Mol Bada everywhere. So, a Kondano water bag, definitely. Okay, Abaraka Bag, make control and better to Lambeja Ila. Okay. Ila Napananajang, Abaraka Bag, Yamu. Okay. Wow, suñu mag bu baax la nak déggal nañu baax na dal lolu nga am pour loy sanni wow kadja lo gisé programme bi tay programme bi né na torop contane nañ torop day sambu suñu sista bu baax la ko ñaatal sey bu baax yaangi ci am dom yu barké ak njabot yu barké dal wow contane nañ torop mom tamé mo né dafa contane ci day sambu torop lo am pour sanni zikat I love it. The dressing, everybody's looking beautiful. I'm happy. You look so beautiful. Thank you. Okay. Thank you very much. This one here, her name is Joy. She's from Nigeria too. Joy, how did you see the party of Ndei Sambu today? Yeah, the party is very nice. I like the color. I like everything about the party. Okay. We thank God for it. Thank you very much. With Vicky, everybody know Vicky here in Birimen. She's from Ghana and she's tailor too, so you know how to sew clothes. Many people are here, they wear clothes. It's Vicky who sew it for them. Vicky, how did you see the party today? Oh, the party is very, very nice. It's very nice. And how you people dress is very nice. And I really love it. That's why I love it. Uh-huh. Yeah, always I will come to Ghana party. And we are proud of you too. You are doing a great job in Birimen here. Keep it up, yeah? Okay, then, all right.
Thank you.
bori jeng sala jeng sala kuko hamu dega ngako gi moy jeng sala dama buga waxtana yow tuture comme like lo ham sefi programme ndey samu bi tay ak lan moy sa tanka fi tay alhamdulillah ma sante yalla ndey sambu mom nek na nit ko xamne ñepp ko wara uyi ci parce que amna aajo amna ité dalna so oté ñepp wara ñew té man lima fi gis mom xamna né doj la ubaal ñepp geena ci ndax ni ñi joggé nañ everywhere ñi joggé nañ east ñi south ñi west kon dé moko waral maslaha ya ma la ni so ak ité moko waral té ñun ñepp ñu téw bi té bessam bi classique na torop ma sha Allah bes bi mom amna boko na ci bes yi nga xamné doj la dinañ mëna wone part of yaa ben la ci bi mom ku wara tek ñaari limousine am nga ni lolu du lu ndaw bu diaw na ci mom tax diko ñaanal yalla nak yalla may ko fan ak wër mo ci karam yalla barke sey bi may len ci njabot yo xamné ma sha Allah xalé dinañ mak barke yalla bolé len ba faw way ma sha Allah contane na ci mom tam yeni sen taxaway rafet na yena ngi nice everything is organized inshallah sen xew bi mom wax degane yalla amna class tom up contane na torop comme nu ma len ko waxe rek ki moy jeng sala kuko hamut dega nga ko mom tamé def dé yengu ci affaire yi gambien yi torop lu xew ci li fini gambien yi rek jeng sala def ci dé yengu ki moy jeng sala kon ma tagato yow kasi jay mune jeng sala njay madame njay ha jerejef dega jerejef waay